大家好，欢迎回到我们的 YouTube 频道讲新话及làkku Wolof。今天是第25课，我们会看形容词第二部分。salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen dellu siwaat ak ñun ci sunu seen bii di jàng sinwaa ci làkku wolof. kon tey la suñu bind ñaar fukk juróom ñu war cay gis melo yi maanaam les adjectifs qualificatifs. gisoon nañ xaaj bu njëkk bi kon tey ñi ngi war a gis xaajub ñaar bi muy partie 2. chang chang chu ak ang muy chang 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 di firi gudd. ñu indi leen ci benn exemple benn phrase.他的头发很长他的头发很长moom kawaram dafa gudd. 他的头发很长他的头发很长moom kawaram dafa gudd. 短短短 muy de ak waan di duan duan di firi lu gàtt. ñu ndi la ci benn phrase. 他的头发很短他的头发很短他的头发很短moom kawaram gi dafa gàtt. 他的头发很短maang di moo ak ang maanaam m ak ang muy maang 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 di firi jàpp maanaam occupé. maang ñu indi ci benn kàddu. 我很忙我很忙我很忙dama jàpp lool. 我很忙dama jàpp lool. lay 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 di l ak ay nga boole ko muy lay di firi sonn. ñu di ci benn kàddu. 你看起来很累你看起来很累你看起来很累daa mel ni danga sonn de daa mel ni danga sonn. 你看起来很累jong jong jong muy ji ak ong nga boole ko muy jong di firi lu diis. ñu indi ci benn kàddu benn phrase. 你的背包很重你的背包很重你的背包很重你的背包很重sa sac bi dafa diis. 你的背包很重sa sac bi dafa diis. ching muy chi ak ing nga boole ko muy ching ching di firi lu woyof woyof. ñu indi ci benn kàddu benn phrase. 这个很轻这个很轻这个很轻这个很轻lii dafa woyof lool. 这个很轻这个很轻lii dafa woyof lool. ying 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 muy i ak ing nga boole ko muy ying ying di firi dëgër maanaam lu dëgër. ñu indi ci benn kàddu ñu indi ci benn phrase. 这块糖
khẩn yên chứ khoai tháng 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 khẩn yên tàngal bi dafa dëgër chứ khoai tháng khẩn yên tháng mooy tàngal wala suukar tháng chứ khoai tháng khẩn yên tàngal bi dafa dëgër ruwaan muy r ak waan nga boole ko muy ruwaan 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 di firi lu nooy nooy ñu indi ci benn kàddu ta de tow fa yow chang yow ruwaan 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 kawaram gi dafa gudd te nooy kawaram gi dafa gudd te nooy ta de tow fa yow chang yow ruwaan kawaram gi dafa gudd te nooy kuwaay kuwaay muy kë ak waay muy nga boole ko kuwaay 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 mooy gaaw kuwaay ñu ni ci benn phrase benn kàddu taa xën kuwaay taa xën kuwaay taa xën kuwaay moom dafa gaaw taa xën kuwaay taa xën kuwaay moom dafa gaaw maan muy moo ak aan maanaam më ak aan muy nga boole ko maan maan di firi yeex maan ñu di ci benn phrase benn kàddu cëgë rën bii woo maan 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 kii mooma gën a yeex cëgë rën bii woo maan kon yegsi nañu suñu jeexantalu bindu tey bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal ci topp gi ak ànd gi ak ñun di leen fàttali ngeen abonné wu ci chaîne bi activer cloche bi ngir mën a jot suñu ay vidéo yu yees tey like vidéo yi di partager tey commentaire jërë ngeen jëf 谢谢你们再见